mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا يا رب كل ما جهلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel fii ci Al Husna TV la chaîne du savoir nuyutu leen ziyaar leen ndokkel leen baalu leen xaq baal leen ñaan sunu borom subhaanahu wa taala barke sayiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla yàlla boole ñu jéggal yàlla doole ñu sutura doole ñu tawféex tabaarakallaahu di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay yeeg yëpp ak ni ngeen ñuy bàyyi xel mu mel ni dañuy continuer rek suñu darsu fi mu yemoon xam ngeen ne ñu ngi ci seen téere bi di Laxdari di ko jàngalee ci ñuy wax xallul masail tabaarakallaahu ta di ñaan rek yàlla may ñu ci dégg ak topp mu mel ni mbokk yi bii passé benn phrase la ñu jëloon te ba tey ca la ñu toll moom la ñuy leeral te moo di awwalu maa yajibu alal mukallaf li njëkk war ci mukallaf moo di tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëm yàlla waxoon naa leen kan mooy mukallaf décrire naa la ko darsu bi passé ma ñëwoon yow ci lan mooy al iman décrire naa la iman juróom benn xaaj yi ko boroom xam-xam yi xaaj ma décrire la nag tabaarakallaahu ci biir iman googu al imaanu billah mooy gëm yàlla bi ci njëkk foofu laa tolloon ak yow maa ngi tolloon ak yow ci wër la limal ñaar fukki melo yi nga xam ni dafa war ci yàlla nga war ko xam muy tawxid te loolu boo ko xamul mën na la tardal ci lu bari ñaar fukki melo yi war yow jaam bi nga xam ko ci sa diggante ak sa borom waxoon naa la ne la bi ci njëkk moo di al wujud muy existence yàlla nga war a xam ni yàlla existé na xam nga yàlla wax na ko ci alquran ne afillahi shakkun fatiri samawati wal ard ndax ñun war nañoo sikki sàkkaati ci existence borom bi nga xam ni moo taxawal asamaani juróom-ñaar moo taxawal suuf yi est-ce que kooku war nañu sikki sàkka ndax yàlla am na wala amul est-ce que ci phase boobu la ñu toll yàlla waxaat ci alquran ne badiu samawati wal ard anna yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wa xalaqa kulla cheyin wa huwa bi kulli cheyin alim zalikum llahu rabbukum xaaliqu kulli cheyin laa ilaha illa huwa faabuduhu wa ala kulli cheyin wakil yàlla moomu nga xam ni moo taxawal asamaan yi juróom-ñaar taxawal suuf yi naka ngeen di mën a wax ni yàlla am na doom wala am na àndaale jabar wala yu di wéttal wala yu demee ne noonu te yàlla moo bind lépp li fi nekk yàlla moo ko bind kon bu existé wul woon du mën a créer loolu yàlla bi ci topp mooy yàlla xam na lépp bi ci topp mooy nañu ko jaamu fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil ndax lépp ci borom bi lay daw dellu kon kooku benn la ñaareel bi mooy alqidam ñoo xam ni yàlla moo jiitu moo fi njëkk ñëpp avant kenn yàlla te existe maanaam njëkkug yàlla kenn mënta wax ni yàlla 1900 nangam la tàmbali déedéet njëkkug yàlla moom yàllaa fi nekk rek président wala comme fi doon mën nañ la wax ni temps nga juddu bu dee fonction la temps nga ko am mais yàlla kenn mënta wax ni à partir de la tàmbali exister mooy alqidam jàppal ni daal yàlla moo jiitu lépp ndax yàlla wax na ci alquran ci suratul Hadiid ni huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla fi mooy ki njëkk mooy kii mujj mooy bitib lépp extérieur lépp mooy yàlla al baatin biiru lépp intérieur lépp loo jël looloo yàlla
wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla moo xam lépp. ñetteel bi moo di albaqa mooy des nga war a xam ni bu fi ñëpp jugee bu fi ñëpp demee yàllaa fi des ndax ñëpp moo leen fi indi kon moo leen fi jëlee moom nag kenn indiwu ko fi kon moo fi mujj nga xam loolu ndax yàlla wax na ci alquran ci suratu rahman ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram lépp lu nekk ci kaw suuf loolu faanin aji jeex la jëmmi yàlla ji rek des fi moom di yàlla subhanahu wa taala kon avant yàlla yàlla pendant yàlla yàlla après yàlla yàlla avant ñun yàlla pendant ñun yàlla après ñun yàlla kon wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram beneen bi moo di ñeenteel bi al muxaalafatu lil xawadis mooy nga xam ne yàlla dafa wuute différencier ak mbindeef yu mu sos kooku rek jàpp naa ni war na leer te moo di ñun kuy créer dara yaakaar naa loolu ngay créer da nga fexe ba yaa koy acca da nga ko mën a maîtriser ëpp ko doole kon al muxaalafat lil xawaadis da ngay xam ni yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi yemut ak dara kenn du moom du kenn kenn du moom du kenn kon boog war nga mën a moytu yow mbokk mi di jël dara lu yàlla maanaam lu existé di ko jéem a méngaleeg yàlla ëpp na def ndax yàlla wax na ni laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir amul dara loo xamante ni mel ni ne borom bi mooy dégg lépp mooy gis lépp. juróomeel bi mooy qiyaamuhu taala bi nafsi mooy taxawaayu borom bi ci boppam ku dul yàlla rek soxla nga ndimbal mennum yàlla moom rek moo soxlawul kenn bokk soxlaalul kenn dara moom li mu mënal na boppam lépp ku feebar wér nga bëgg ku ñàkk am nga bëgg buur sax lu mu am doole am nañu mu soxla ba mu des subhanahu wa taala ma yashu maanaam soxlaalul kenn dara ndax wax na ne yaa ayyuha nnaas antumul fuqara ila allahi wallahu huwa alganiyul hamid yéen nit ñi ayyuha nnaas yéen nit ñëpp antumul fuqara même ñi dul nit ci lañu bokk mais comme nit moo gën a dëgër bopp nit rek mooy sikki sàkka ndax yàlla am nam amul bàyyi may sikki sàkk wuñ ko gàncax yi sikki sàkk wuñ ko les choses jamaadaat yi sikki sàkk wuñ ko montagne yi sikki sàkk wuñ ko ñi dëkki géej sikki sàkk wuñ ko ñii naaw sikki sàkk wuñ ko suuf si sikki sàkk wu ko asamaan sikki sàkk wu ko safara sikki sàkk wu ko doj yi sikki sàkk wuñ ko ndox mi sikki sàkk wu ko kenn mooy sikki sàkk di dute existence borom bi muy nit moo tax yàlla wax ne yaa ayyuha naas yéen nit ñi antumul fuqara yéen ñëpp ay pauvre ngeen ci fànn bu ngeen jël nag da ngeen a pauvre kenn ngeen soxla mu dimbali leen moo di yàlla moom soxlaalu kenn dara huwa moom alghani alhamid juróom benneel bi ci ñaar fukki point yi moo di alwahdaniyatu moo di wéetug yàlla xam ni yàlla dafa wéet yàlla wéet na ci melom yàlla wéet na ci jëmm yàlla wéet na ci ay jëfam wéet na ci jëmmam dara melul ni moom wéet na ci ay melom dara nuróowul moom ak moom wéet na ci ay jëfam li mu bëgg def kenn mënu ko tere def li mu deful kenn mënta forcer weñ loxo yàlla ba mu def ko subhanahu wa taala ma yushrikun yàlla wax na ci alquran ni law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun yàlla nee na bu fekkoon am na beneen yàlla law kaana fihima alihatun illa allah bu fekkoon ni am na beneen yàlla bu dul yàlla ci asamaan ak suuf kon la fasadata kon dana yàqu
xoolal adduna bi rek guerre yi ko waral parce que ñaari président yu jubawul xeex foo ko gis 2 personnes la te lu ci bari la koy waral pouvoir ci lay bokk kii ni maa ëpp doole kii ni nangam yooyu mën na fa jaare kon boog beneen yàlla bu existé wul woon benn yàlla bi mën na ni moo man danaa tawal waa Sénégal beneen yàlla bi opposé ni ko déedéet doo tawal waa Sénégal parce que waa Sénégal dañoo mën a mooy yàlla coow le ni kur nga xool entre Russie ak États-Unis ak Ukraine guerre boobu lan moo ko jur ay puissance kon boog bu fekkoon ne am na beneen puissance bu fi nekk bu dul yàlla kon suuf si dana kon ñun du baax ci ñun ndax ñun mbindee fii rek crise mondiale bi ñu amee nii muy crise alimentaire ak inflation yokk bi yokk mooy inflation bi nga xam ne am na la ko waral moo di ñii ni am nañu ñii ni maanaam puissance yi fi nekk rek moo ñu jural lii yëpp kon bu fi beneen yàlla nekkoon bu dul yàlla kon ñun du baax ci ñun yàlla wax na ne wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa huwa arrahman arrahim suñu yàlla daal ñun wala seen yàlla benn yàlla la amul benn buur budul moom juróom-ñaareel bi mooy alqudratul am melo bi nga xam ne dafa war ci yàlla dafa exister yàlla melowoo ko moo di kattan goo xamante ni bu complet la dafa matale ci fànn yépp alqudratul am kattan bu matale ku dul yàlla rek sa pouvoir am na fu mu yem mais yàlla moom moo am pouvoir boo xam ni pouvoir bu matale la ndax yàlla wax na ne yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir dana sàbbal yàlla wala mu ngi sàbbal yàlla lu nekk ci asamaan mu ngi sàbbal yàlla lu nekk ci suuf mu ngi sàbbal yàlla moo moom nguur moo moom cant tayit lépp maanaam ay qadirun ala kulli shay'in aji am kàttan la ci lépp juróom-ñetteel ba mooy al iradatul am moo di nammeelu bi yàlla nammeel bu matale ndax moom lu mu namm rek mooy lu mu bëgg loolu dana am ku dul yàlla sa bëgg-bëgg dafa am fu mu yem dafay limité wu parce que bu limité wul daa bëgg loo xam ne doo ko am yàlla rek mooy ki nga xam ni mbëggee maanaam iradatom muy nammeelam dafa am dafa matale fépp amul fu ñu ko yemale ndax yàlla wax na ci alquran ni innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa alghafuru alwadud zul arshil majid fa'alun lima yurid lu fi feeñ yàllaa ko feeñal lu fi nekk moo ko fi indil mooy baalaakon bi ñëpp ci moom la ñuy dellu moom mooy baalaakon bi te it mooy zul arshil majid moo di borom aras bi nga xam ni moo tedd te it lu ko neex rek looloy am lu ko neexul loolu du am beneen bi ci wax iradatul am boobu nga xam ne yàlla am na ko yàlla nee na wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaar borom bi subhanahu wa taala sa borom muy yàlla di sa borom di sunu borom mooy bind lu ko soob mooy tànn lu ko soob mooy bind lu ko neex bindee ko nu mu ko neexee nag bind kii mu xees bind kii mu ñuul bind kii mu gàtt bind kii mu njool bind kii mu rëy bind kii mu tuuti bind kii mu rafet bind kii mu ñaaw wa yaxtaar mooy tànn bind kii yóbbu ko fii bind kii boole ko fii bind kii kooku ci tabarakallahu kiyam la bokk nga xam ko juróom-ñeenteel bi moo di yàlla nga xam ne yàlla dafa xam al ilm yàlla xam lépp ndax yàlla wax na ne ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alim bi zat sudur yàlla xam na li nekk ci asamaan yi ku dul yàlla sax da ngay uti ay ministère ak i renseignement yoo xam ne ñoo lay toppal li ñëpp ndax mënoo xam ñëpp yàlla rek moo xam li nekk ci asamaan xam na li nekk ci suuf xam na li nëbb xam na li feeñ xam na li ngeen di nëbbu xam na li ngeen di feeñal yàlla moo xam li ci dënn yi xam li ci xol yi kon nga xam ko juróom fukkeel bi melo yi mooy alxayaat yàlla dafay dund
allah yàlla wax na ci alquran allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wala nawm yàlla moom nga xam ne amul benn buur bu fi nekk budul moom maanaam mooy dund mooy borom kattan du gëmmentu du nelaw wa tawakkal yàlla wax na ci alquran wa tawakkal alal hayyi alladi laa yamuut wa sabbih bi hamdihi na nga wakkiilu na nga wéeru ci yàlla mi nga xam ne day dund te du dee tayit na nga sàbbaal ci cantam gi juróom fukkeel bi ak benn muy 11e bi ak 12e melo bi moo di yàlla as-sam'u day dégg wal basaru tey day gis nga xam ko bàyyi xel yàlla ba muy wax tontu yent yàlla Muusa ne ko xaala laa taxaafa innanii maakuma asma wa ara kon yàlla dana gis yàlla dana dégg yàlla wax na ci alquran inna allah samiun basir yàlla dana gis yàlla dana dégg nga bàyyi ko xel yàlla wax ne laa tudrikul absar wa yudrikul absar wa latiful xabir aywa gis-gis yi ñoo ko dul gis waaye mu ngi gis gis-gis yi ñii gis ñoo ko dul gis waaye mu ngi gis ñii gis nga bàyyi ko xel 13e bi moo di yàlla day wax yàlla wax ne wa kallama Allaahu Muusaa taklima yàlla wax na ngeen ci yàlla Muusaa kon yàlla dana wax alquran ji waxu yàlla la nga bàyyi ko xel juróom fukkeel bi ak ñeent nga xam ne yàlla qaadirun aji am kattan la meloom la fukkeel bi ak juróom nga xam ne yàlla muriid aji namm la aji bëgg dara la te lu mu bëgg loolu dana am aalim yàlla aji xam la nga xam loolu fukkeel bi moo di fukkeel bi ak juróom benn fukkeel bi ak juróom ñaar muy 17e bi nga xam ni yàlla hayyun aji dund la fukkeel bi ak juróom ñett muy 18e bi nga xam ni yàlla samiun aji dégg la fukkeel bi ak juróom ñeent muy 19 bi nga xam ne yàlla basirun aji gis la ñaar fukkeel bi nga xam ne yàlla mutakallimun aji wax la ñaar fukki melo yi waxtu wee tax mbokk yi sax ma xaw ko kii ndax bëgguma mu gudd ba mopp ñaar fukki melo yi mooy melo yi nga xam ne dafa war ci yàlla mbokk mi nga xam ko bu baax te bàyyi ko xel incha allahu taala darsu bii di ñëw danaa dugg ak yow ci melo yi nga xam ni dafa jomb maanaam melo yi warul warta am kenn war ko melal ak yàlla incha allahu taala nga xaar ma alxamis bii di la ci waxtu wi nga bàyyi ko xel incha allah di la fàttali mbokk mi am nañ fi benn émission boo xamante ne am na benn borom xam-xam bu war a ñëw di fas yéene tontu mbooleem laaj yi nga xam ni incha allahu taala jaaxal na leen seen diine ak laaj bi fu mu mënti doon fu mu mënti doon ci wàllu diine wàllu miraas ak bu mënti doon incha allahu taala numéro bii di affiché mën nga ci yónnee sa laaj bi ci wàllu whatsapp incha allahu taala bu ñu dugalee bu ko tontoo danañ la envoyé lien bi wala danañ ko dugal ci chaîne bi ba nga xam ne da nga ko mën a tontu ñu ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yal na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla tabarakallahu may ñu dégg ko ba jëfe ko incha allahu taala aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh